Dakar Dem Dikk. On est à quelques encablures du Magal de Touba. gis nañ ne à chaque fois da ngeen di jàppale askan bi ci yenn ci ay dispositions yi ngeen di jël alors ren dafa da ngeen a changé wala am na loo xam ne prévoir ngeen ko pour un peu soulager ñi nga xam ne ñoom ñooy les usagers. non di la gërëm di la sant ci précision bi nga wax parce que ci liñ dëkk dimbale nekk askan bi parce que boo yoree mission de service public da nga war a nekk au service du public. gàmmoog màggal événement religieux yëpp ñun ñu ngi ñii pare wàññi tarif yi yemale ko si loo xam ne du ñu ñàkk du ñu perte mais dimbale askan bi c'est ça at bu nekk muy màggal muy gàmmu ñun dañuy dugal presque 200 et quelques bus ñu dem Touba ñu dem Tivaouane ñu dem chez les Niassène ak Kaolack yëpp Saloum ren tamit suñu deful mieux duñ ko wàññi donc on va encore améliorer mais xam tamit ni capital bi Sénégal Dem Dikk AIBD Dem Dikk ak yeneen li ñuy def yëpp bus yëpp mënuñu dem tamit foofu fii capital bi ñu manqué bus donc il y aura un service minimum ici mais lu des li yëpp incha allah donc ubbi nañu location yu képp ku bëgg a dem na nga commencé def ñun ñu loué leen ko ñu dem ak jàmm dikk ak jàmm. ok. Dakar Dem Dikk.